asalaamaaleykum chers téléspectateurs xawatina tamit chers téléspectatrices de Paco TV ñu ànd seeg mbégte ak bànneex ak contentement bu baax a baax di dellu si waat ak yéen si seen beneen numéro si sur terrain ngeen ànd seen émission rëkkante bi fii si Tivaouane Peulh fi nga xam ne mooy complexe taaxu bi ñu ànd seeg tey kan ki nga xam ne mooy Maguette Mboup fekk si ko si li nga xam ne mooy soirée sénégalais waaye nii naa leen soirée sénégalais la ba nga xam ne xoolal kenn dootu ko laam-laamee waaye xam naa ba mu dugg jee si biir maag yéen si kanam tuuti di ngeen gisal seen bopp ndax fi weddi ak bokkul waaye nee naa la wala wolof njaay naan dégg mooy këntaan te këntaan ak si biir dëgg kon dinañ déggandoo waaye dinañ gisandoo ndax la bët gis mën a gis ak la nopp mën a dégg bokkul waaye laame na nga wax lu bët mënut a wax kon xam naa dañuy ànd dugg si bi dem seetaani ji li nga xam ne mooy diine dagalaat acca dugg si xam nga xool lu si biir waxuma la dem mi bayam waye xadi bay mi nga xam ni moom mooy yaayam
Samba yi ci jaxal bay anta mali jalla fall ma jigéen bi dox farba farba sànne sàmbe bi ko jëlee doog bay kàddu njëwal kooku maama buur la ndax lu way kàddu dégg-dégg dégg nga bal ba rey tamit romb na sànne ma sàmba yi borom séeréer kooku ay maami ñaanal li ngi dugg may ñaan képp ku dee ci saal bi nga tàccul ñu mag yi suñu ndaanaan bu mag bi mu dugg si tàccul leen ma ko bu baax a baax a baax waaw tàccul leen ma ko bu daagu daaj
tàccuwaat leen ko waay tàccuwaat leen ko laa ilaaha illallah lii rafet na Paka Wifo moo jaar ci lii macha allah tani bii ma bëgg yéen ñëpp ngeen seeti ko tailleur yi bari nañ fi lool benn ci sama compagnie de guerre waaye nag Paka Wifo chapeau à toi bu loolu weesoo dama leen a bëgg a présenter sama musiciens yi nekk sama ginnaaw benn par benn ndax ku xam Aziz Sama xam ko ci mooy dar titi fu mu mënti dem Sénégal Angleterre Allemagne Amérique fu mu mënti dem kii mooy Aziz Sama ma bëgg Aziz Sama nga nuyoo gaa yi bu baax a baax a baax. duggaale ñëpp jarul ñuy sori cokos sama xarit maa ngi lay séen bu baax a baax di la bëggee bu ko defee ñu ensonné yaram yi tàng aca ci kaw
maa ngi lay bëggee ah bul yàkkamti Modou Diop nee na dafa bëgg suus suus a ngi ñëw di nga suus bay suus ndaanaan Medoune Mboup kontaan naa ci yow grand Coly maa ngi lay bëggee ah guddi gi neex na macha allah sama grand Mboup sama gars yi maa ngi firil bi fi benn nit nekkee sa waa yàlla. incha allah firil jaajëf ajëf bu ko defee ñu gën a neexal guddi gi ayca ñoom Kita kon ba ñu ngi ci kaw. ñoom Kita ñoom ñëpp nga ca kaw. waaw ceekee nekk ñoom ñëpp. waa ànd mbooloo sama waa koñ ñu dem nga fas sa kanam yokku sa mel su ma la laalee nga dóor ma xel ci batuma est-ce que sax du li may guddee wàcc moo la sonal waat naa ne sama liggéey moo tax ma guddee dootul amati dootuma ko defati soo bëggee ma feccal la daal saay cegi ba di merati yaay ji may alimenté soo fi nekkul kër gi dafay la ndaf kër yi sonn naa ci jar bi yow chéri daa ñu dugoo ci néeg bi ci mer bi yow mii di kaa ñu dugoo ci lal bi yow gaay waay sama ci laal la kaa ñu ne la jëm ci kaw su ree dee su ree bul dee day la gisal sama ci laal la kaa ñu ne la jëm ci kaw su ree dee su ree bul dee day la gisal
merci beaucoup dafa mel ni mu ñu neex mbaa yéen a ngi kontaan Oji sama xarit maa ngi lay nuyu di la bëgg waay góore waay xuuraan waay moo xuuraan kon du ci yow ay du ci man du ci yow te du ci man du ci yow te du ci man su doon lebu ma ni danga mën géej su doon géwal ma ni danga mën géej li mënul woon neex mais kontaan nañu noob naa la wax man loob naa la wax noob naa la wax leer na baby maa la loob ñooy ànd jàngi révisé dox ma taay dugg resto bu soo ma fàttale fu seetoo mais bu ma la tooñe bu ma mere yaa may ngiif loo andi jangi eh ñoo andi jangi no ana ñu xam foog loo am na ñu ci mës a trahir am na ñu mës a dugg chagrin d'amour musuñu leen wor yéen musuñu fi wor kenn man dama kaa dund moo tax ma ne na nooy ñu dégg foog loo bu dee bëgg rek du doy foog loo bu dee da ngay bëgg tey suba nga jooy bëgg daa metti mais metti du metti ba lool li lay takkal rek ki nga bëgg jóge ci yow démb lañ doon foo gafre dakkante xalaatoon bis dina ñëw mag yow ñu takkante jàngandoo am bag te maa rot ci sa teen musoo bëgg ma jàmbat réel loo la du teen ma miin la ba fàtte la passé di fàtte lim ma booy lim ñi la gën a bëgg noobul fàtte lim ma nga naan ma bee bëgg rek du doy ressaisis-toi mënu ma dëkk ci jooy nga nox ma doon ngaa xamee yaay sama fatal foog mag yow di joon ak jaaga pikk ak fe ma jox la loo jox la temps jox la xel jox la sama xol tey nga dem waaye fi ngeen dem nga te jarul ngay dellu si dem nga jarul ngay dellu si dem nga foog loo man maa ko dundatul dem nga jarul ngay dellu si dem nga jarul ngay dellu si dem nga ñun ñaar ñëpp kotu kenn ñooy ànd jàngi révisé ndoo dox ba taay dugg resto musoo ma fàtte lépp seddoo mais bu ma la tooñe bu ma mere yaa may giif loo ñooy ànd jàngi révisé ndoo dox ba taay dugg resto musoo ma fàtte lépp seddoo mais bu ma la tooñe bu ma mere yaa may giif loo dem nga waaw gars yi barkeelu la merci beaucoup di leen wax grand magi gis nga kii parfois su ma gisee nit ñi naan daa am talent daf may jaaxal xam nga lan moo tax kii plus que artiste la kii génie la génie liggéey ndoo naa ak ku nekk kii sama première son tep sama premier concert dañoo dem ba concert bi def 2 jours ñu am problème ku ñu woyal refrain ñu woowe ko mu ñëw 2 jours tegal beat bi ñu teg beat bi mu def refrain bi pare dem prise comme nice kii du artiste kase daf ñuy rectifier lii du nii la
ñu ko wax kon donc kii amuñu fayam monument la biir Tivaouane Peulh grand respect for you jaa ngeen jëf gaay maa ngi tuub merci beaucoup may nuyu ki nga xam ne mooy Macky Faye maa bari Modou Diop Gilles Jean-Claude sama xarit maa lay nuyu Omar Diouf sama compagnie de guerre sama nuróowaale seen table ji gis na de yéen seen table ji moo daa table ji mais ki nga xam ne mooy Ndeye Khady maa ngi koy souhaiter joyeux anniversaire happy birthday doomu Awa Ndaw di ko wax dundal ba mu yàgg lool ba say may di baawaan ana ñu bëgg suus ana ñu bëgg fecc suus DJ Louz sama waa ji maa ngi lay bëggee DJ Sadam waa Tivaouane Peulh TV maa ngi leen di bëggee DJ Rona bëggee naa la sama xarit la zone TV
la